الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر وتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر من الباب الأول بنت بنجك بي في التعريف ممكن يفتي قملة بالشيخ تسرين به العارف كي أجي قم برمم قميكو الرباني كي كجك دنگ رباني كي كجك برمم نعم الرباني رب مو جوي كو تي رب manam ko xamne dafa yalla he dafa saf yalla bu baakha baakha ci jikko ji de nga de ci jëf ji ak ci jëflante gi wal qutubi as-samdani yi ak qutbu bi nga xamne moy de nga de ku ñuy jublu qutbu bi nga xamne tay mboolem koo xam ne am nga cër ci yàlla tabaaraka wa taala moom mooy dégg nga de jubluwaay ba moom mooy wéeruwaay ba as-samadu mooy ku ñuy jublu yaa ngi dégg Mawlana Abil Abbas suñ sang mi nga xam ne moom la ñu Abul Abbas te wax naa leen ku nekk ku tudd Ahmadu mën neen ko wax Abul Abbas moom kunyaam lay doon Ahmad ibni Muhammad Tijani waaw radiyallahu anhu wa anna bihi amin mu ne aqulu maa ngi wax man Cheikh Ibrahima wa tawfiqu ak dëppale dinaa ko yaakaaree mu amee billaahi ci yàlla tabaaraka wa taala woo moom yàlla alhaadi mooy aji ginde mooy aji jubale bi mannihi ci xéewalam ila sawaa'i tariqi jëm ci gën jaa jub ji yoon yàlla ku jaar ci siraatal mustaqim rek loolu fadlullahi la ngëneeli yàlla la xéewali yàlla la may yàlla la mooy jaarale nit ci siraatal mustaqim mu ne nag mu ngi xam la ku muy xam la kan huwa moom Cheikhu Tidiane mooy kan al aarifu ar rabbaani wal qutubu as-samdaaniyu mooy aji xam boromam nekk koo xam ne rabbaaniyu la walakin kunu rabbaaniyiina bima kuntum tuallimuuna al kitaaba wa bima kuntum tadrusuun maanaam bu leen nekk ay kii laaji lu ko jiitu walakin kunu rabbaniyina allahumma salli ala sayyidina wa sallim yàlla ala kulli halin yahudi lay wax foofu ne yéen na ngeen nekk julli ñi mën leen nekk leen ay rabbaani yu ci sababi li ngeen di jàngale ngeen di jàngale kon kuy jàngale di jàng di jëfe li muy jàng kooku moom mooy ar rabbaani yu yaa ngi dégg kooku moom mooy ar rabbaani yu kon rabbaaniyu bu mag bi wal qutbu samdaaniyu ak qutbu bu mag boobu nga xam ne mooy jubluwaay ba wa sayyidu mooy sang ba almalja'u ka nga xam ne wéeruwaay la sang bi nga xam ne ci la ñu wéeru mooy wéeruwaay aarifine yi mooy wéeruwaay aqtaab yi alhumaamu kay sang tamit alhumaam sang lay firi tamit dégg nga sang boo xam ne dafa ñeme humaam mooy as-sayyidu ash-shujaa sang boo xam ne dafa am fit te ñeme waaw am fit nag du am fit def lu bon am fit ci def lu baax am fit dégg nga ci doo ragal dëgg am fit ci lépp loo songu nga sax ci lu baax loo nekk rek nga sax ci loolu moom mooy fit wa tawdu dégg nga de ak doj ki nga xam ne dafa mel ni ki jebal te moom mooy montagne al murtafiu bay aji yëkkatiku koo xam ne montagne yi da nga dafa yëkkatiku mel ni montagne ci xam-xam ni montagne yëkkatikoo nga xam ne foo toog séen ko fa cheikh fu mu toog bu toogee ci biir boroom xam-xam yi ma nga mel ni jabal ci seen kaw bu toogee ci biir aarifuna yi jabal lay doon da nga de ci seen kanam bu toogee ci kanami jaamukati yàlla yi jabal lay doon ci seen kanam yaa ngi dégg kon wasfu boo xam ne la wasfu bu rafet la ci Cheikhu Tidiane al alaami yaa ngi dégg de al murtafiu al alaami yaa ngi dégg mooy
doj boo xam ne dafa yëkkatiku ak xam ak ràññeem maanaam ràññeekaayam foo toog rek da nga def seen ko wa qaidu ulamaai al alaami mooy njiital jinaas lay def fi al murtafi al alaami wa qaidu ulamaai al alaami mu ne wa qaidu ulamaai al alaami mooy njiital borom xam-xam yi nga xam ne ay kàngam leen ñi nga xam ne ay kàngam leen ci xam-xam mooy seen njiit moo la ñu ommat moo la ñuy won yoon di leen xëcc di leen won yoon di leen ommat ila xadratil malikil allaami jëme leen ci pays buur bi nga xam ne mooy xamaakoon al allaam mooy ku xam lool yaa ngi dégg siratul mubaalaga la ci al aalimu mooy ku xam bu baax sax waaye ku xam lool kooku moom mooy al allaam yaa ngi dégg wal xaatimu al jalil mooy xaatim aji mottali wilaaya xaas al jalilu koy aji dégg nga de tedd al imaamu bàyyi mu ne kooku mooy sang ba waaye tamit mooy njiit ba mooy njiitu wali yàlla yi imaamul awliyaa yi wa saalihin wal axtaab tamit wal barzaqu mooy barzaq al barzaqu huwa dégg nga al cheyu al xaailu bayna cheyayni yaa ngi dégg li nga xam ne dafay digale ñaari mbir loolu la ñuy wax barzaq tey suñ diggante moo fi defoon miir boobu moom la ñuy wax dégg nga de barzaq buñ ko waxee nag ci istilaaxaatul dégg nga ci istilaaxul axira moom mooy alxaajizu bayna dunia wala axirati ban lan la mooy dund bi rek xam nga dund bi tey bu jeexee rek diggante dee ak dund ak dekki ba wala diggante àddina ak àllaaxira la dox seen diggante loolu la ñuy wax dégg nga de barzaq kon lim jublu moom mooy ki nga xam ne benn wali yàlla mënta accès mënta am fa mbiri di tawee doo fa àgg waaw da ngay taxaw rek ci man lay jaar ci moom lay jaar moom waay jooju nga mën a dékkandiku yaa ngi dégg dëggul dëgg waaw mu ngi mel ndox mi asamaan si mu ngi wàccee asamaan si moo diggale sa diggante ak ndox mi yaa ngi dégg man ngaa dem passé asamaan si dem ba fa ndox mi di bàyyeekoo nga dékkandiku foofu soo ko wàcc ci kaw suuf si foofu nga muñ rek kay ballal ci asamaan ballalal asamaan wàcceel la yaa ngi déggal dégguloo waaw ki nga xam ne nag comme asamaan la mel dégg nga diggante ñun ak taw bi waaw asamaan baa moom wilaaya la asamaan boobu maarif la yaa ngi dégg de maratib yeeg bu mu mën a doon ci ak maqamaatu awliyaay ak nu mu uutee ki nga xam ne moom mooy digale ba nag mooy barzaq ba kooku moom la bëgg a wax nii mu ne kooku moom mooy alwaasitatu moom mooy digale moom mooy ki nga xam ne mooy waasita moo lay jotte mooy sa jottelukaay lil waasitatu lil anaami mooy digale ñeel mbindeef yi seen digganteeg may pay bi seen digganteeg yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu middul buxuuri moo tëbb géej ña xam nga wali yàlla yi seen maqaama yi dafa uute am na ñoo xam ne seen maqaama dégg nga dem maqaama baxr la yaa ngi dégg am na ñoo xam ne seen maqaama ak seen may ya nam toll rek moom mooy ndab amin dégg nga de awaani jamu aaniyatun ñoom ndab rek leen am comme bool yaa ngi dégg kon ñi nga xam ne mooy tëbb géej yi mooy xutbu yu mag yi moo la ñuy tëbb dégg nga wal awaani borom ndab ya tamit wala yàlla yu ndaw yi man su ma nekkoon wala yi ci borom ndab yi tuuti war a walam kaasi ndaw yi ci laay bokk yaa ngi dégg ñun ñëpp moo la ñuy tëbb wa xutbu duhuuri mooy xutbu jamono yëpp nag alif ak laam boobu noonu aliful istigraq la dafa labal mboolem jamono bu mën a doon moo tax kuntu waliyan aarifan bi nubuwati wa aadamu baynal maa'i wa tiin kon moom ay mbiram njëkk na dégg nga de jamono di am temps di am kon moo tax nag xutbu duhur waaw xutbu ci jamono bu mu mën a doon ki nga xam ne mooy seen xutbu ñoom ba yàlla amalee aadama bay laa nafxi fi suur kooku la wala awaani ak waxtu yëpp nag wax jamono ju mu mën a doon rek ka fa nekk xalifa dégg nga sa xalifa fa nga naanee sa xilaafatu fa nga naanee sa xutbaani toog sa martaba kooku la yaa ngi dégg ka la tëbb kooku la mooy Cheikh Tidiane aynul jamaali mooy jëmmi dégg nga de taar ba yaa ngi dégg jamaalul ilaahi wal kamaali dégg nga de ak matiya kon moom mooy jëmmu dégg nga de mat ba nga xam ne ku jaar ci moom amee ci moom alkamaalu amee ci moom te nga dégg jamaalul ilaahi wal malaazul akbar
mooy wéeruwaay malazul akabir mooy wéeruwaay dégg nga de kilifa yu mag yi al akabir min al awliya yi waa ngi dégg akabir al awliya lépp fi ñuy wéeru Cheikhu Tidiane la wa thimaali yaa ngi dégg mooy seen moo la ñuy xettali alladi yuxiisuhum athimaal huwa al muxiis dégg nga moo tax jàng ngeen ko ci kii wa abyadu yustasqa al gamaamu bi wajhihi thimaalul yataama googu mooy xettali ñan yatiim yi dégg nga aynul wilaayati Cheikh Tidiane mooy jëmmi wilaaya waaw Cheikh Tidiane Cheikh Hassan Dem dinaan wax ne Cheikh Tidiane huwa ardul wilaayati dégg nga wali yi ñoom ñëpp dañoo mel ne ashjaar yoo xam ne nabatu fi ardihi wali yàlla yëpp dañoo sax ci suuf bi kon suuf ak wilaaya suuf bi nga xam ne dafa am engrais bu baax loo ca ji mu sax bu rafet meññi gu rafet suuf ak wilaaya googu dégg nga ne mooy Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu as-saafiyati bay aji sell moo tax mu ne al mutafajjirati kay aji ballalee min baxri nubuwati ci péey ak yonentu ba alkaafiya bay aji dégg nga ne fegal wala bay aji doy maanaam Cheikh Tidiane aynul wilaaya la boo xam ne tafajjarat min baxri nubuwati saafiya jàng ngeen ko ci xasidaam boobu noonu dégg nga maanaam aynul wilaaya bi nga xam ne maanaam kii mooy sewndeeg wilaaya bi nga xam ne sewnde mooy fi ndox di ballee noonu fa mu ballee ci baxru nubuwati foofu la ballee nekk ndox mu sell nag dégg nga ne nandal wali yàlla yi majmaul asraari ki nga xam ne moo boole mboolem mbóot yépp wal anwaari ak mboolem leer yépp mu ngi kàppewu ci Cheikhu Tidiane mu dajale ko mbóot yépp moom itam moo ko dajale waxoon naa leen waxam jooju moo ne kullu ma faadat wa barazat min azati al aliyati tatalaqaha alxaqatu almuhammadiyati wa kullu ma faadat wa barazat min alxaqati tatalaqaha zawati al anbiya wa kullu ma faadat wa barazat min zawati al anbiya tatalaqaha zaati yaa ngi dégg man Cheikhu Tidiane wa min nii yatafarraqu ila jamil wujud lépp loo xam ne ballee na jugeekoo na ci baxru nubuwati nga xam ne moom mooy aynul wilayati Cheikhu Tidiane mooy aynul wilayati tafajjarat min baxri nubuwati saafiya bu nekk nag mbooleem lu fa bàyyeekoo nag ci ay mbóot lu fa bàyyeekoo ci ay leer dégg nga lu fa bàyyeekoo ci ay maarif lépp mu ngi campé wu ci moom radiyallahu anhu wa markazul maarifi mooy dégg nga centrale yi maarifa ya centrale courant biy joxe courant nga xam ne mooy comme dynamo bi courant bi mag bi foofu la nekk waaye moo ko tasaare nag nga taal ci ventilateur taal ci kii climatiseur taal ci télévision taal ci rajo branché ci sa téléphone Miraye TV dégg nga de ci la branché ak ku nekk génnee ay façon te courant bi nag benn la waaw waaye centrale boobu nag nga xam ne moo tëbbu dégg nga de ku nekk lam la tëbbu mooy markaz ba moom Cheikhu Tidiane dégg nga wal azkaar yi ak dégg nga de mbooleem dégg nga de xeeti zikkar yi ci moom la ballee wa murabbil muridina moo yar dégg nga de way namm jëm ci yàlla ya assaalikina ñi de way sóobu wa qudwatul aarifina mooy roytee fi dégg nga de aarifina yi moo la ñu ommat mooy seen njiit bi nga xam ne moom la ñu roy alwaasilina ñi de way àgg ci seen borom ñooñu nag min bay ni saalikin am na ci ñoo xam ne ñu ngi ci saalikin nekk ay saalikuna nekk ñu sóobu wa majzubun ak ñoo xam ne da nga ay majzub leen am nañ jazbu wa muhibbin ak da nga ñuñ sopp wa muhibbin borom ak cofeer wa mahbubun ak kuñ sopp yaa ngi dégg ñi nga xam ne dañoo am mahabbatullahi tabaraka wa taala ak ñi nga xam ne dañoo am mahbubiyat ci jëmmi boppam jógee ko ci péeb yàlla bi tabaraka wa taala ñooñu ñëpp ki leen yar kan la fi alamil xay bi huwa Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu donte sax keneen mën na laa yar waaye te fekk tëbb ni yar ba dégg nga de mooy Cheikhu Tidiane jabalu sunnati kooku mooy montagne moom montagne ak sunna la doju sunna la maanaam ca sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ngay fekk nam ko téye ak nam ca mel dafa mel ni ki dégg nga doj dafa mel ni ki montagne kenn mënu ko déplacer fa mu nekk kon lépp lu sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek ne ci yonent bi la rek Cheikh Tidiane
nii la ko téye woon te loolu boo jàngee histoire am taarixam di nga ko gis. Cheikh Tidiane daan wax ne lépp loo xam ne xam naa ne wér na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko rek dinaa ko def lépp lu wér na Cheikh yonent bi def na ko dinaa ko def moo tax léppam roy yonent bi la woon ci colkaam ci ni mu daan jullee ci ni mu daan toogee am na kenn ci taalibe mi koo xam ne borom xam-xam la woon allaama la muy Seydi Bal Qasim al Basri al Miknasi radiallahu anhu ci ñu kawe woon la ci taalibe Cheikh Tidiane waaye dafa bëri woon xam-xam lool njëkk muy nekk taalibe Cheikh Tidiane nekk faqih bu mag a mag a mag waaw dina ñëw ci kanam Cheikh Tidiane ñi ko toppoon ñëpp ay boromi xam-xam ne ay fuqahaa yu mag ay bindkat fekk na ñu jàng lu nekk xam lu nekk moo tax duhut koo xam ne ay mbiram ay juhala ñoo ko toppoon moo tax tariqa bi bu njëkk ba tariqatul ulama lañ ko daan wax tariqa ak borom xam-xam yi rek ñoo ci nekkoon waaw bu ko defee nag kooku dafa jàng shifa téere shifa bi nga xam ne qaadil iyaad moo ko taalif muy jàngale chamailu nabi sallallahu alayhi wa sallam melokaane yonantu bi boo demee ci shifa dina jàngale yonantu bi naka la meloon ci jëmmam yaa ngi dégg yonantu bi naka la meloon maanaam taaram dina la ko jàngal ndax ku gudd loon wala ku njooloon indi ci ay xadis yu bëree bëri indil la tamit dégg nga de jikkoom indil la ci sax dégg nga de aada bi ci lekk ci naan ci ni mu daan teeroo gan ak nangam ak nangam nu mu daan toogee ci mbooloo ba mu ko jàngee ba pare mu liir ko fan yooyu mu ñëw faas benn xaritam na ko nen jaar fii ziyaara sëriñ bi Cheikh Ahmad Tidiane boobu moom gëmul Cheikh waaye mun a xaaral ma dem rek mun waaye dafa dugg rek mu gis shifa ni mu daan melalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jëmm dafa mel ni Cheikh Tidiane moo toog di yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amee melokaani yonent bi mu gis ni daan yonent ni ñu wax na yonent bi noonu la daan toogee ci jotaay Cheikh Tidiane noonu la toogee bañ indee lekk tamit ni daan yonent bi daan lekkee noonu la dégg nga de lekkee ni daan yonent bi daan istiqbaale gan yi noonu la gis na Cheikh Tidiane jàpp comme jàpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Tidiane julli comme ni daan yonent bi daan jullee mu ne wax dëgg yàlla kii moom xaqiqatan moom moo doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax kooku loolu moo tax mu nekk taalibi Cheikh Tidiane moo tax bu ko bàyyi mel ne jabalu sunnati doj la daal Cheikh Tidiane daal doj la ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ash-shaamixu ba aji yëkkatiku wa alamul maarifati dafa nekk kàngam ak maarifatu billahi wala doj la tamit maanaam bu ñu waxee alam mooy xàmmeekaay doj boo xam ne ñépp a ko xam ci yëkkatikoom foo toll rek seen ko muy kàngam ak maarifa boo xam ne ar-raasixu ba aji sax kooku nag ash-sharif sëtu yonent bi sallallahu alayhi wasallam la comme nu càllalaam di ñëwee al muniif kay aji yëkkatiku yaa ngi dégg al munif mooy min anaafa yuniifu yaa ngi dégg al munif mooy ku yëkkatiku anaafa naaqa mooy bu fekkee ne gëléem bi yëkkati na tànkam noonu moom la ñuy wax dégg nga de anaafa an naaqa mooy da nga koy firee mu nekk koo xam ne ku yëkkatiku la ci maqaama ak ci daraja wa sumaydahu dégg nga de sang la sumayda moom mooy al sayidu al karimu al saxiyu waaw sang boo xam ne dafa tedd te dafa tabe kooku moom la ñuy wax da nga de as sumaydahu dañ ko tuddee ba léegi ashija al xitriifu dégg ki nga xam ne tamit sang la ba léegi xitriif moom i tamit mooy sang boo xam ne dafa am fit lool waaye tamit mën a joxe lool tedd lool jikkoom rafet dégg nga kooku nag axyaa amwaata sunnati wa mawaataha Cheikh Tidiane mu ne kooku may wax ni axyaa dafa dundal amwaata sunnati way dee ji sunna la deewoon ci sunna da koo dundal wa mawaataha yaa ngi dégg ak sunna yañ rayoon bu fekkoon na xàll la mawaat moom mooy àll boo xam ne dara nekku ci yaa ngi dégg mooy ñëw na ci xadis sax man axyaa mawaata dégg nga man axyaa mawaata malakaha képp koo xam ne wala fa huwa milkun lahu képp koo xam ne dundal na suuf soo xam ne kenn nekku fa nga ñëw ci àll boo xam ne dara nekku fa yow yaa ko dundal yaa ko fàkk tabax ko def fay teen def fay garab ba nit ñi mën faa dund loolu moom mun la ñu wax ne man ahya al mawaata fa huwa milkun lahu baabu man ahya al mawaat yaakaar na jàng ngeen ko ci risaala yaa ngi dégg kon moo tax bu fekkoon ne tey sunna dafa tumuranke ba mel ne àll boo xam ne dara nekku fa cheikh nag moo ñëw dundalaat
dégg nga barab boobu noonu barab bi sunna boobu fekk nañu rey sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw dundal ko ci nit ñi dañoo deewoon yaa ngi dégg rey neen dañu fekkoon na ñoom rey neen sunna ci seen bopp mu dundal sunna ci ñoom waaye tamit seen barab yi sax mu dundal fa dégg nga sunna waaw waqaada mun a omat na al ummata xeeti muhammad sallallahu alayhi wa sallam ila tariqati jëm ci yoon wa mooy yooni sunna baada antaahu gannaaw boo xamee ne gëlëm neen fii mawmaatiha ci ay àll tungaam maanaam mel ni umma bi dañoo demoon ba réer nekk ci àll tunga boo xam ne mooy àll boo xam ne àll kerte ngeeg boo xam ne dara nekku fa waaw bu raglu àll boo xam ne ku fa dugg réer umma bi dañoo demoon ba réer xamatuñ sax yoon ñu war a jaar Cheikhu Tijaani moo ñëw nag dégg nga ummataat nit ñi ne leen ay yonentu baa ngi nii sallallahu alayhi wa sallam ci tariqaam dégg nga de algarra moo tax mun a cheikhu kooku nag mooy sëriñ ba fi taalimi ci jàngale cheikhu taalim la woon yaa ngi dégg wa tarbiyati ak yare wa tarqiyati ak héege kon achuyuqu salasatu comme ni ko cheikh Zarruq waxee cheikhu taalimin wa cheikhu tarbiyatin wa cheikhu tarqiyatin waaw moom la Seydi Ali Cissé moom it moom ba mu ko melalee sëriñam yàlla may na ko maqaama boobu ak cër boobu noonu Seydi Ali Cissé melal ko huwa cheikhu fi jamiil dégg nga al maratibi maratibu taalimi martabatu taalim wa martabatu tarbiyati wa martabatu tarqiyati jàngale yaa ngi dégg cheikh daf daan dégg nga de jàngale waaye tamit daf daan yare tarbiya lay def boo xam ne yar bakkan bi xam xaali dégg nga de bakkan bi xaal bu mu mën a taxaw rek mu xam kii ci ban xaal la nekk la booy jàng ci taarixam ak gaañi cheikh du daan bàyyi benn détail ci taalibe te corrigé wu ko te dafay xam xaali bakkan yi dégg nga de taalibe am na sax taalibe boo xam ne dafa daan ñëw fajar xam naa cheikh Diam bu doon dund ci daaru Miyaay dina kéemaane dégg nga da daan ñëw fajar ay jamono ñëwatut benn bés ñëwut cheikh julli ba pare xool gisut ko ci tusubaar ga mu gis ko ne ko yow lu tax ñëwoo ci fajar gi mu ne ko dama amoon bopp buy métti comme cheikh danaan yare ci ay xissa mu ne amoon na benn waay boo xam ne dafa amoon dégg nga de seq ganaar mooy ganaar yu mag yooyu ganaar gi nag bu 4 heures du matin ganaar gi dafay sab boobu noonu moo koy yee pour mu dem julli ji fajar mu ne bés mu fàtte jéng ko mooy takk ko te dindiwut takk bi mu ko takk da kaan tekki bàyyi ko muy wër ci kër gi bu fajar jotee muy sab noonu yaa ngi dégg bés mu takk ko dindiwut takk bi ganaar bi sabut mu xëy na ko yow benn jéng rek bu ñu la jéng nga bañ a julli moo tax tuddoo yàlla mu tufli ganaar gi xam nga cheikh nga koy bëgg wax na ko yow benn bopp buy métti rek yaa ngi dégg bopp buy métti rek moo la tënk ba xañ loolu xañ la anwaaru salaatul fajri yaa ngi dégg waaw salaatul fajri nag taalibe yu bëri boo leen yee sama bopp bi day métti waaw sama bopp bi di bopp yi moom heure boobu dafay métti ñu bëri seen woon wallahi sama bopp bi dafay métti de waaw te bu suba teelee nga jug dégg nga da nga tane ndax moom ak salaatul asri bokk na ci ñaari julli yi nga xam ne naafeq du ko def waaw naafeq ñaari julli yooyu moom mënu ko salaatul fajri wa salaatul asri kon moo tax Cheikh Tidiane cheikhu tarbiya la woon du loolu rek nag ci yu bëree bëri da ci daan yare te taalibe bi defar bakkanam xamal ko yi nga xam ne xawaatiru cheytaaniya la ak xawaatiru dégg nga de nafsaaniya wa tarqiyati sëriñ ak tarqiya la buy héege tarqiya xam nga monaat xam ngeen monaat sulax faat mbonaat dañuy wax ne du nàmpal ay doomam moom day dem ba lekk ba suur ñëw di xool doom bi xool ko suur communication boobu la yàlla def diggante mbonaat ak doomam moom nag cheikhu tarqiya nag moom dafay xool taalibe bi ittewoo ci moom mu àgg ci maqaama sàngam mu àgg ci xool taalibe bi gis na kii niti bakkan la te lii nag war na cee génn mu xool bu mu ko xool génnee ko ci
dégg nga mu nekk koo xam ne dafay topp bakkanam ba nga xam ne amaaratun bi suu la bokk ci saalixiina yi kon Cheikh Tidiane cheikhu tarqiya la moo tax nag bari na ay lusuus ay bandi yu mag yoo xam ne benn laxasaat rek la leen xool moom Cheikh Tidiane ñooñu bokk ci akabir yi radiyallahu anhu haay mu ne wa at tabibu docteur ba la mooy docteur la bu fort fil ibraa'i ci faj moom du dafay opéré di génnee feebari jàngoroy jëmm yi kese daka daan faj sax Cheikh Tidiane ku amoon xam-xami paji yaram la waaw ndax Seydi Sukayri radiyallahu anhu bind na benn téere boo xam ne ci tibbul rawxaan yi la ko bind te li ci ëpp mooy Cheikh Tidiane dafa ko mënoon faj la ci garab yeeg ci nangam da ci daan faj waaye faj gi mu wax nag moom mooy faj dégg nga xol opéré xol bi dégg nga da faj ko mu nangul yàlla tabaaraka taala daw jëm ci yàlla fil ibraayi ci faj wa tazkiyati ak ci sellal bakkan wa tasfiyati dégg nga ak setal ko ba léegi tamit ak tasfiya moom mooy segg rek mën nga wax segg bakkan bi ba mu set wecc waaw kooku nag mooy kan ki ma doon ràngal lii yëpp yi mu ko wax nii yëpp maqaamam daf ko xëyoo du wut rek taale boo xam ne dafa am fanatisme rek di tagg sëriñam nii rek xam nga des fois nit wax na sama sëriñ xutbu la ba nga koy wax sax gëmoo ko waaw ba nga koy wax gëmoo ko bala ko ñi ñee gëm sax yow gëmoo ko yow sa bopp waaw sama sëriñ amul morom da nga kaa wax rek parce que moom amul morom kay parce que moom rek nga gëm moo tax waaye Cheikh Tidiane boo na amul morom indil ma morom yi Cheikh Tidiane ah waral ci gaañi rek kan moo mel ni moom kenn melul ni moom radiyallahu anhu kon li nga ko ràngal ci ay maqaama yépp bu ne Cheikh Tidiane da ko xëyoo lu ne la dafa am ay shawahid ay seede yoo xam ne yuñ mën a laal la ci biir liggéeyam boo demee ci jaanibul ilmi borom ci xam-xam ak ci góor yi mu defar waaye tamit ak li mu fi bàyyi li muy def ci nit lépp luñ mën a laal la radiyallahu anhu kon du taalibe boo xam ne dafa am rek mbëggeel rek moo ko waxloo rek mu xaal dégg nga di wax waaye li muy wax lu hóor la lu wér la mu ne kooku mooy kan sayyiduna wa wasilatuna ila rabbina mu ne mooy suñ sang ba wa wasilatuna mooy suñu jottalukaay nag ila rabbina jëm ci suñu borom mooy suñu wasila bu ñuy jëmale ci suñu borom waaw moom boo jàppee ci moom rek jëm ci yàlla jàpp ga bu wéree nag jàpp ga du jàpp ak loxo jàpp ak xol la waaw wasulu jamiil masikina bi xabliya moo tax ki nga xam ne nag moom moo feeñoo mooy sirul kat mi kiy wax nii di xaaj Ibrahima Niass moom itamit wasulu jamiil masikina bi xabliya boo ci jàppee rek sa xol bi bu jàppee ci moom rek mu sànni la ci péyeb yàlla kenn la kooku mooy abil abbas kuniyaam la ahmadu bnu mahammadi tijaani waxoon naa ne mahammad bil fatxi mooy turi baayam mahammad dégg nga da la tuddoon radiallahu anhu almadawi a tijaani kay ko jóg tijaani bi cheikh tijaani bi tijaani duhut laqab duhut sant boo xam ne wala askan boo xam ne askani ay baayam la waaye ay nijaayam banu Tuwayjin ca Algérie ñeenteeli maamam dinaa ci ñëw léegi mooy ki nga xam ne moo gàddaayoon bàyyi ko Xijaaz ñëw dëkk si fële ci Aynu Maat ñeenteeli maami Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu ba mu ñëwee jël soxna ci bani Tuwayjin yaa ngi dégg de aywa banu Tuwayjin wala banu dégg nga Tijani yi yaa ngi dégg yëpp wax nañ ko waaye banu Tuwayjin benn xeet la bu nekk ca benn famille la ci biir Aynu Maat ba mu fa takkee nag ñu mujj di leen wax ak Tijaniyuuna yaa ngi dégg maanaam askana leen ci famille boobu moo almadawi kay ko jag Aynu Maat dëkk la ci Algérie dëkk bu siiw la dëkk xam-xam la dégg nga de Maat Yaarub ibnu Maadi mooy ki nga xam ne moo ko sanc am na ay junne at bëri na ay raxaala yoo xam ne jaar neen fa taarixkat yi jaar neen fa wax neen Aynu Maat li mu nekkoon dëkk boo xam ne dëkk xam-xam la dëkk wilaaya la dëkk dégg nga de ñu baax la kon Aynu Maat
Cheikh Tidiane aynu maat parce que aynu maat la juddoo moo tax mu ne man chi an maanaam almadawi kay comme koy ko jag aynu maat man chi an ci sosuwaay foofu la juddoo foofu la sosoo foofu la màggee waaye alfaasi yu ko jóg faas la madfanan ci suuluwaay ba mu dee ma nga dee faas foofu lañ ko suul radiallahu anhu mu ne amma umudu nasabihi alsharif mu ne nag càllalaak askanaam bu tedd ba yaa ngi dégg bu fekkee ne pied la pied askanam nii la tëddee foofu moom cheikhuna mooy suñu ahmad la tudd ibnu muhammadin ku ñuy wax muhammad moo ko jur bàyyam muhammad nekkoon shérif nekkoon borom xam-xam nekkoon jàngalekat nekkoon koo xam ne tamit amoon na ci néegam baytul xalwa boo xam ne daf fa daan wéet di dugg xalwa kenn du fa daan dugg ci saalixine yi la bokkoon wax nañ ne moom boo demee ci jawaahirul maani Seydi Ali Harazimi radiallahu anhu nettali na fa ne bàyyi Cheikhu Tidiane radiallahu anhu daan dugg xalwa ba rawxaani yi nga xam ne ñoo amee kunuus yi ñoo amee xaalis bi kuddi fa kuddi di bàyyee ko kunuus yooyu dañ koo feeñu na ko loo soxla ci xaalis wax ñu ko ñu jox la ko mu ne leen man soxlawuma dara ci yéen yàlla laa soxla dox leen dañ leen sama diggante ak sama borom waaw kooku mooy bàyyi Mawlana Seydi Ahmad Tidiane radiallahu anhu saalixu la woon borom xam-xam la woon danaan jàngale dégg nga maqaam boobu nag Ceerno Xasan Dem radiallahu anhu yàlla may na ko ci ay xalawaatam dana moom itamit rawaxaan yi feeñu leen ko mu leen soxlawuma dara man yàlla rek laa soxla danaan wax ne su ma waxoon ne xaalis laa bëgg waxuma man sama bopp waxuma sama doom waxuma ku ma xam waaye ku ma dégg sax di nga am xaalis waaw xam na am na benn boy boo xam ne waroon naa wax loolu parce que ngir maamaale xaalis man waaye xaalis du wut moo mën a maye lépp déedéet xaalis taar rek la taar la waaye tey boo ñaanee alal bu alal ñëwee njaboot gi ñu ci ëpp mën ne na dañuy bew waaw xale bu teel a am xaalis bu bari bu ko yàlla dimbalewut ci fitna rek lay nekk waaw waaye xaalis am na lu ko jiitu mooy defaral sa bopp sa gëm yàlla sa mbaax sa sell ba nga taxaw ci xaqaay àddina xam ne àddina bii nii zillun zailun ker la boo xam ne dafay jeex boo ci amee xaalis da ngay dee boo ñàkkee tamit da ngay dee yaa ngi dégg waaye nga xam ne alal dafa nekk rek luñ soxla ci lekk dañoo war a lekk xaalis moo koy def dañoo war a naan xaalis moo koy def dañoo war a faju dañoo war a solu suturaal suñ bopp fi ñu dëkk dañ ko war a defar ak nu mu gën a mën a taaroo sax baax na waaye nag am na lu ko jiitu mooy xol bi moom na dund ba pare xol bi dund ci yàlla jikko yi rafet su ko defee bu xaalis ñëwee xaalis nekk loo xam ne luy rafet la moo tax góor ñi du ñuy ñaan alal waaw góor ñi du ñuy ñaan dégg nga daa alal ju bari fitna rek la ñuy ñaan rek mooy lu ñëw rek ñu delloo ko yàlla tabaaraka wa taala moo ne Ahmad moomu ibnu Muxtaar doomi Muxtaar la moom itamit wali yàlla la woon saalixu la woon ku bëri woon alal la nag ibnu Ahmadin doomi Ahmad la ñeenteeli maamam boobu may wax nag kii moom Ahmad mii moo njëkk a ñëw Ahmad ibnu Muhammad moo njëkk a ñëw dégg nga fële ca aynu maat moom ñeenteeli maamam boo demee ci jawaahirul maani Seydi Ali Harazim nee na aalim la woon wali yàlla bu foor la woon wali yàlla bu kawe moom itamit amoon na baytu xaloo boo xam ne kenn du fa dugg daf daan burtangulu dafay kaalawu ba nëbb xarxanamam kenn du ko gis Cheikh Tidiane Seydi Ali Harazim laaj na ko Seydi Mouhamadou Misri ñu ne ñoom ñaar ñoo ko laaj na ko waaw sa maam boobu lan moo taxoon mu doon muur dégg nga xarxanamam bi mu ne ko dafa àgg ci wilaaya foo xam ne wali yàlla bu fa àgg ñi nga xam ne seen mashrab seen naanuwaay ci xaqatul muhammadiya mat na juróom benn fukki naanuwaay ak lu teg mu ne foofu boo fa àggee ku la xool jàkkaarloog yow du mën a tàqalikoog yow su tàqalikoog yow rek mën naa dee ngir shawq moo tax mu nëbb dégg nga xar-xaramam gi mu ne laaj na ko sax na ko waaw moom dafa àggoon ci maqaama xutbaaniyatu wala mafatixul kunuz bàyyi na ko Cheikh Tidiane na ko déedéet àggutoon ci ñaari maqaama yooyu noonu ndax ñaari maqaama yooyu seen borom duñu xiiru nit ñi maanaam duñu nëbbu nit ñi dañoo mat waaw xut bu tey
mën naa doon ku mu nekk ku ne toog sa biir nii lekk naan nii du nëbb yaa ngi dégg ñaar ñu dañoo mat mafatihul kunuuz yi tamit dañoo mat waaye mu ne ko daal wilaaya xaas sa daal ci biir wilaaya da cee amoon martaba xaas sa martaba boobu nag bokk na ci mooy da ngay muur sa xarxanam nit ku la gis bu ku gis sa xarxanam du mën a tàqalikook yow ah xanaa di nga dem lekk ji xanaa di nga naan di nga génn tànk doom yoon soxla topp nit ki rek di ko xool nii jàkk ko rek moo tax moom bu daan dem ja dafay muur xar-xaram gi ba ay bëtam rek mooy feeñ bu ñëwee ci kër gi tamit day dugg ba ci béytu xal bi soo ko dindi muuraay bi wilaaya gu rëy la amoon waaye gu métti la nag dégg nga lu métti la ci nit ñi waaye lu neex la ci moom ibn muhammadin kooku muhammad moo ko jur bun saalimin saalum moo jur muhammad ibn abil iid moo jur saalim dégg nga saalum ku ko jur abil iid ku ko jur ibnu saalim moo ko jur ibnu ahmad ba léegi bun ali bun abdullah ibnu abbas ibnu abdul jabbar kooku ibnu idris la idris mii nag moom la ñuy wax idris da nga mi xam nga idrisul awal ak idrisul saani idrisul awal moom moo jur idris si ñaareel bi idris si ñaareel bi mooy ki nga xam ne moo sañ ci faas moo taxawaloon dégg nga imaaratu dégg nga dawlatul adarisa xam ne dawlatul adarisa la tuddoon ay shérif leen ñoo yilif leen Maroc lu yàgg ba ci buur bii nii sax am na askan dégg nga ak ñoom fa la nguur googu noonu càllaloo ba ñëw ci ñoom ñoo ilifoon Maroc dégg nga ba ci lenn ci Algérie ba Mauritanie gi nii seen nguur gu yaatu la Idris mi moom it wali yàlla bu mag la woon Cheikh Tidiane daf ko daan ziyaare ji waaw Cheikh Tidiane da ko daan njëkk muy gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax jugee na Aynumaat dem di ziyaare ji maamu jooju di Mawlaay Idrissa ñu ma nga ca Faas moom mooy ki nga xam ne xaraw yi ne moo ko tabax Faas moo sañ ci Faas yaa ngi dégg incha allah bu ñuy wax ci Cheikh Tidiane ba muy ñëw Faas dinañ wax ci cosaani Faas ak nu mu ko sañcee bun Idrissa moom itamit doomu Idris la kooku moom la ñuy wax Idrisul awwal ñii moom i shérif la woon ñëpp seeti yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la moom it moo bàyyee ko woon fële ci jaziratul arab jamono ji nga xamee ne xam nga shérif yi dañ leen a xataloon surtout gannaaw boo xamee ne Seydina Hussein rey neen ko ci ay jamono dégg nga dawlatul amawiya dawla abbasiya ba mu ñëwee ak ña topp seen gannaaw yëpp dañoo sonaloon seetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw ndax yëf yi yonent bi moo ko indi buñ gisee ne seetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku mel ni Seydina Hussein waa ba nga xamee ne Seydina Maawiya génn na àddina waa Iraq dañ ko oo na ko mu ñëw ñu jaayanteeg moom moo xëyoo nekk xalifa yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu koy bind leetar ba mu mat fukki junney leetar ak juróom-ñett Seydina Hussein radiyallahu anhu mu ngi taw di Seydina Hussein radiyallahu anhu ba nga xamee ne ñëw na lettre yi ñëw na mu dogg na day dem saxaaba yu mag yëpp dañ ko wax na ko bul dem waa Iraq ay xorkat leen ahlul Iraq ñoom ay xorkat leen mu dogg na dina dem Abdullah ibn Abbas aaye na ko mu dogg na day dem ba mu demee nag ci la ko waa Iraq xor Yazid doomi Maawiya rey ko ak ñeent fukk ci ay doomam ñi ci muccoon dégg nga da bëriwut gannaaw gi nag dañ doon toppatu rek fu shérif nekk rek seeti yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jege rek dañ lay jéem a rey parce que boo desee saxaaba yi wala taabiina yi dégg nga duñ gis seeti yonent bi nag dem dañ jaayante dégg nga de seeti Abi Sufyaan n'est-ce pas problème politique la woon moo tax nag ñoom shérif yi dañ daan làqatu dañu ñëw ci fu ñu leen bëggee xam ne seen ñu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu làq leen foofu noonu waaye du tee ñu ngi leen ñuy wër di joxe ay xaalis di neexal ay nit pour ñu mën leen seen place ñu jàpp leen rey leen moo tax nag ñu ci amaan tànk ñu bëri dañ daan daw dem ci yeneen place moo taxoon Seydina Idris mu mag moomu ba mu ñëwee boori Algérie dégg nga de barabire yi dégg nga de topp ko xam ne surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu ànd ak taxawal dégg nga mamlaka adarisa waaye gars yi bàyyiwuñ ko
dañoo yónnee nit koo xam ne xaritam la woon jox ko poson na ko demal nga rey ji ko fay ko xaalis bu bëri moom mu def ci poson bi parfum xam na ne dafa bëgg parfum mu def ci parfum bu neex mu def ci poson ñëw indil ko ko ba mu ñëwee sax na ko yow dafa mel ni sama dee sa loxo lay nekk mu ne ko bàyyi li ngay wax waay mu jox ko parfum ba mu ko laalee loolu moo ko rey ba muy waaj a dee nag mu xam ne poson nañ ko fekk boobu takk na soxna ci baraabira yi mu wax leen na leen sama doom ji nii bu juddoo dégg nga na ngeen ko dégg nga na ngeen ko toppatoo na jàng alquran na jàng xam-xam yaa ngi dégg na ngeen ko yar ci li nga xam ne ci laa yaru xamal ko ne ko moom dereeti yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam mu génn àddina nag rek mbooloo mi yëpp dajee jël ndëppal bu mbaxana buur bi teg ko ci biiri ndeyam na jaayante ne nag xale bi buy góor moom mooy nekk seen buur buy jigéen mooy nekk seen buur ba mu juddoo di góor ñu tuddee ko baayam Idrissa moom mooy Idrissa bi nga xam ne wali yàlla bu kawe loo xoon wilaaya gu rëy boole ko nguur gu dëgër da nga de liggéey lislaam lu rëy ndax awalu jaamia fil islam yi mooy université bi ñu njëkk a tabax ci lislaam du Azhar de xaraw yi na la waaw borom xam-xam yi mu dundal Faas lool borom xam-xam yi bàyyi ko fu nekk nag dégg nga de ñëw Faas nga xam ne ku bëgg a jàng rek Faas ngay ñëw dégg nga de jàng see kooku nag moom maami Cheikh Tidiane la kooku ibnu Ishaq doomi Ishaq ibnu Ali yi dégg nga de Ali Zeyna Abidin radiyallahu anhu ibnu Ahmad dégg nga kooku ibnu Muhammad an nafsu zakiya Muhammad moom itamit surtout yonent salaam moom jege na léegi mu ngi commencé jege Seydina al Hasan nafsu zakiya moom it gis nga ci dawla kii abbasiye bi ñoo ko rey yaa ngi dégg Abu Jaafarul Mansour ci jamonoom ci leen ko rey mu wax ku ñuy wax dégg nga Moussa ibn Isa mbokkam moo dem rey dégg nga Muhammad nafsu zakiya kon shérif yi surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam amul luñ dajul nag dañ leen a éliminé bu baax a baax te ñooñu dawla abbasiya la ñooñu waa dawla abbasiya sëti yonte sëti Seydina Abbas la Abbas ibn Abdul Muttalib moo leen jur yaa ngi dégg al abbasi yu na ñoom it dañoo fexe taxawal seen dawla waaye ñee seen i doomi bàyyi tax leen te ñee ñoo leen gën a jege yonte bi sallallahu alayhi wasallam bu ñu leen bàyyee nit ñi ñoom la ñuy bëgg a topp moo tax ku ci commencé am chi'an rek da nga ñu topp la te nafsu zakiya Muhammad ibn nafsu zakiya dafa amoon chi'an lool nuru yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam am leer gu nekk ci moom fu mu ñëw rek nit ñi dañ koy topp mu nekkoon aabid nekkoon aalim nekkoon saalix yaa ngi dégg radiyallahu anhu ibnu Abdullahi al Kamil kooku Abdullahi al Kamil moo ko tudd moo ko jur yaa ngi dégg Abdullahi al Kamil moom it lu tax ñu wax ko Abdullahi al Kamil moom baayam doomi dégg nga de Seydina Xasan la yaayam tamit dégg nga yaayam doomi Seydina maamam bu jigéen doomi Seydina Xuseen la maamam bu góor doomi Seydina Xasan la kon moom bate shérif la waaw yaayam sëtu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Xuseen a ko jur Seydina Fatima moo ko jur maanaam yaayi papaam lay wax bàyyi papaam muy maamam bu góor Seydina Alxasan moo ko jur moo tax moom dañ ko daan wax ku tedd ki moo tax ñu ko alkaamil yaa ngi dégg kaamil la ci nasabam sëtu yonte yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne mës nañ ko laaj sax na ko lan moo tax ñu wax ne yéen yéen a gën ci nit ñi mu ne parce que ñun bugguñoo as keneen jur ñu te ñëpp dañoo buggoon ku ñu jur leen buggoon yonent bi jur la ankay waaw ñëpp ku nekk rek yaa ngi buggoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jur la te ñoom nag bugguñ keneen jur leen ci àddina ndax ku dul yonent bi la gën waaw kon kooku Abdoulaye Kamil moom itamit allaama la woon muhaddis la woon bu mag a mag a mag a mag bokkoon na ci sëriñi imam Malik radiyallahu anhu Naafi tamit jàng na ci moom ibnul Xasan al Musanna kooku doomi Xasan Musanna la Xasan dégg nga al Musanna mooy buñ ñaareel Seydina Xasan mu mag dafa am doom mu tuddee ko al Xasan yaa ngi dégg Xasan Musanna moomu moo jur Abdullahi al Kamil moom itamit kaana aaliman warian saalihan moom itamit ku amoon nuru la ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku doomi Xasan la as sibt ki nga xam ne mooy sët parce que kii Xasan Musanna lu tax ñu tuddee ko Musanna mooy dañ koy ràññele ak baayam comme moom turi baayam la amee Xasan
ñu ne kon kii xasan musanna mooy asan ak ñaareel ke la ñu tuddee ko xasanu sibt mooy xasan bi nga xam ne mooy sëtti yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam kooku seydina ali moo ko ibnu ali ibnu abi talibin kooku doomi ali ibnu abi talib karamallahu wajhahu yaa ngi dégg kon gis nga ni askani yonent bi ni askani Cheikh Tidiane nii la tëddee nii la ko ay maamam bindee nii la tëddee ba ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne wa zawjatuhu seen yaay nag mooy soxnaam ba soxnaa Seydina Ali Fatimatu Zahra bint Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam mu ne fa haada lii nag maa xararahu mooy li nga xam ne tënk bi yaxal na ko bind na ko abaahu ay maamam moom Cheikh Tidiane alkiraama ñi da way tedd wa atamaduhu ñu sukkandiku ci nag wannaasu musaddaquuna fi ansaabihim walaw idda'u asharafa mu ne wannaasu gaa yi dañuy wax borom xam-xam dañuy wax ne wannaasu nit ñi musaddaquuna dañ lañuy dëggal nag fi ansaabihim ci seen askan ku ne fii laa bokk kay doo ko wax na ko doo ko dëggal doomu aadama ni mu fonkee boppam mu ne walaw idda'u asharafa même bu ñu ootee na sax ay shérif leen dañ leen war a dëggal ba ngay gisee lu koy weddi waaw amma xam nga li am na ci ñoo xam ne ñu ñàkk fayda ñoo xam ne bindoon leen ay téere sax naan Cheikh Tidiane it ñoom duñu ay shérif dañu ay arab leen ñu jàggama fay rek ñëw ne ay shérif leen nangam di ci bëgg a wax noonu man leen déedéet Cheikh Tidiane shérif dafa donn sharaf boo xam ne sharaf yi tiini la waaye jikkoom yëpp da ngay xam ne kii deret yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo nekk ci moom kon kay moo tax bàyyi mu ne borom ko xam ne wa naasu musaddaquuna fi ansaabihim walaw idda'u sharafa nit ñi dañ leen dëggal ci seen askan donte sax oote neen ne ñoom ay shérif leen walam nataarad nag li tarajimi ajdaadihi mu ne nag gaarluhuma indiwuma tarjama wax ci seen ci maami Cheikh Tidiane yi ixaalatan ngir ma soppee la maanaam ma orienté la jubal la ala jawaahirul maani boo demee jawaahirul maani ñeent maamam yëpp ku nekk wax na ci moom dara wa man arada shay'an zaidan ku bëgg lu ci dolleeku nag alayhi ci li ma indi nii fa alayhi bil istiqsaai war na ci moom mu sàkku ak xissaalu fa fiihi ci jawaahirul maani dina ca am maa yashfi luy saafara alxalila maram gu métti mara xondong mooy ku mar gu métti mooy xalil yaa ngi dégg kon boo buggee mandi ci loolu demal ci jawaahirul maani boo demee di nga fa fekk loo xam ne dina la gën a yaatalal ci maami Cheikh Tidiane Chérif radiyallahu anhu allahumma salli ala sayyidina wa sallim ñu ngi ñaan yàlla ñu ngi tudd Cheikh Tidiane tudd ay maamam asamaan saa ngi taw te loolu yëpp barke la inda zikru saalihiina tatanazzalu rahmat bu ñuy tudd ñu baax ñi yërmaane yàlla dafay wàcci te taw yërmaane yàlla la tabaaraka taala kon yàlla na yàlla dotti ci ñun yërmaane xam-xam yàlla na ko yàlla dotti ci yéen yërmaane ak wilaaya yërmaane ak mbaax dégg nga de sell juub lépp yàlla na leen ko yàlla may waaye yàlla na yàlla may leen alal may leen barke may leen wërsëg wu yaatu te yàlla yëkkati leen ci zaahir ak ci baatin sàmm leen guddal seen fan lool wéeral leen lool may leen njaboot gu barke seen dund bi barke lool naat lool am njëriñ lool musal leen ci cet musal leen ci gàllankoor musal leen ci yàqkat baa moom seytaane la yàqkat baa moom nit la ak lépp luy yàq xale rek yàlla na leen ci yàlla musal béerumatu Mustafa sallallahu alayhi wa sallam masaayibu dunia yëpp yàlla nañu ci yàlla musal daarul miraaya te yàlla na ko yàlla def daarul miraaya Cheikhu Tidiane yi xaq qadri muqdaaril azim waaye miraaya TV tamit moom it yàlla na ànd ak barke daaru miraaya ak dëkke woon ba daaru miraaya ak doon borom daaru miraaya di borom Medina wa ma dalika allahi bi alhamdulillahi rabbil alamin